bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. Cheikh Mouhamadul Fadul Mbacké Cheikh Mouhamadul Fadul Mbacké nekkoon fi jàmbaar ci toolu islam jàmbaar ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moom Serigne Fallou Mbacké moo ngi bokk ci njabootu ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul moo ngi gën a àdduna ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet ci atum 1888 dëppoo ak àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru rajab foofee ca Daaru Salaam moom Serigne Fallou Mbacké moo ngi bàyyeekoo ci ñaari jëmm yu tedd Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul waajuram bu jigéen Soxna Hawa Boussa moom Serigne Fallou Mbacké moo ngi doon am njàngu alquraanam ci waajuram bu góor Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul gannaaw bi lañu ko jébbal nag Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké al Karim magam ju baax joo jëlee gannaaw bi ñu jébbal ko Serigne Dame Abdourahmane moo ko mottali sax njàngu alquraanu karimam foofee ca daare Alimul Xabir Touba Ndam wàllum njàngum xam-xam nag moo ngi ko doore ci ku ñuy wax maam Mor Jaara Mbacké gannaaw mi jébal ko maam Cerno Birahim mooy ma ñuy woowee ndaamal daaru Serigne Fallou Mbacké nekkoon ku jàmbaare woon lool moo ngi toogoon ci xilaafa gi 13 juillet 1945 moom Serigne Fallou Mbacké bëggoon gu bëggoon xam-xam ak diine ak alquraanu karim loolee sax moo ko yóbbee ci bu bindaloon ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul toll ci ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett daal di ko jébbal lépp nag di wane ni moom ko bëggoon Serigne Touba la ku daan dox ci ay ndigalam la waaye lu mu ko mosaan tere kenn daaw ko ci fekk moom jàmbaar jële Serigne Mouhamadul Fadul Mbacké yëmu ci daan na bind ay xosaa itamit di ko jébbal ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci atum 1928 nag la daal di dem Màkka daal di aji jaamu ji yàlla ànd ak Serigne Mbacké Bousso ak maam Cheikh Anta borom gaawaan moom Serigne Fallou Mbacké def na liggéey bu am solo ci yoonu murit nekkoon koo xam ni ku ñu ràññee la mu nekk ñaareelu xalifa Serigne Touba ci kaw suuf moom Serigne Mouhamadul Fadul Mbacké sos na ay dëkk yu bare bari moom Serigne Fallou ngir jàng ak jàngale ak wéyal li fi magam ju baax jooju bàyyi woon Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké al Karim waaye wooyee ndigalu waajuram ba ak lam bëggoon lépp moo jaay say nekk moom Serigne Fallou loolee moo waral mu sos ay dëkk yii bokk na ca fu ñu wax Ndindi Ali Madina Booba Touba Mérina Touba Sourang Naylul Maram Touba Bogo moom Serigne Mouhamadul Fadul Mbacké nag nekkoon koo xam ni ku bëggoon ak jaamu yàlla mu tàmbali liggéeyu jumaa ji ci atum 1949 la daal di koy door moom Serigne Mouhamadul Fadul Mbacké julli gi ñu njëkk a julli ci jumaa ji Touba jëlee gannaaw boo ko Serigne Mouhamadul Fadul Mbacké dooraatee moo ngi tollooku 7 janvier 1963 Serigne Mouhamadul Fadul Mbacké nekkoon ko xam ni ku bëggoon Touba la ngir li ko waajuram bëggoon lool waaye tamit toppoon ci tànki magam ju baax joojee ci Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké al Karim mu indi yoon yi moom Serigne Fallou moo yaatalaat yoon yëpp indi courant bi biir Touba waaye yaatalaat lépp loo xam ne yella na rek waa Touba daal di koy dëkkee Serigne Fallou daan si taxaw nekk koo xam si ni moom moo sos fii nga xam ne moo nekk marché Ocass ñu koy wax marché boobee nekk biir Touba te nekk marché bu mag moom Serigne Fallou Mbacké lii lépp nag moo ko réalisé jëfe ko ci diggante 1959 ba 1963 moom Serigne Mouhamadul Fadul Mbacké moo woote liggéeyu jumaa ji moom Serigne Fallou Mbacké moo woote màggalu Touba wax ni fu am murit nekk na nga ñëw Touba ñu sant la Serigne Touba suñu borom moom Serigne Fallou mi la nekk moo woote màggalu Touba tey jii nag fu nekk ay jullit di fa jógee di dem Touba di màggali ji waaye di jaamu yàlla ki ko woote Touba googu nag mooy Serigne Fallou mii nekk waajur ci Serigne Abdoul Karim Mbacké Serigne Fallou Mbacké nag nekkoon koo xam ni ku ragaloon yàlla la bëri xam-xam amoon ngor nekkoon ku sell xol ku baax ku laabire ku mën a déggante ak ñëpp nekkoon borom xikam ñu bëri xamoon nañ ko ay waxam lépp xikma la woon moom Serigne Fallou Mbacké nag moom fi bàyyi ko ci atum 6 août 1986 ak dundam yëpp tënku woon ci juróom-ñett fukki at ak ñett rek mu daal di fii def lii lépp yàlla na ko suñu borom fayal te taas ñu ci barkeem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ku ne baaxam gi dañ ñëpp ne Cheikh Fallou rek a dajal fi fépp yàlla